waaw yéete kay. Rahmaan Rahim, alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma baad. Ginnaaw loolu dellu si suñ juróomeelu jotaay ci programme yeete. Tey nag ñu war a jël jikko bu am solo wala ñaari jikko yu am solo, muy alxilm wal anaat, muy teey ak li nga xam ne mooy lewet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis Ashaj Abdul Qays, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko ne, yow day yaa ngi amee ñaari jikko yoo xam ne suñ boroom daf koo bëgg. Bi ci njëkk mooy lewet, bi ci des mooy teey. Lan mooy lewet? Lewet boroom xam-xam yi buñ koy firi nee nañ mooy xellu, mooy nit ki lépp lu muy def mu ciy demee xelam, mu ciy demee am xelam te bañ cee demee ab xolam. Ndax lépp loo xam ne xel moo ko jiitu wala nit ki da cee demee am xel, dinañ ci yaakaar ne loola muy def wala loola muy wax du ko réccu, waaye bu ciy toppee ab xolam loola mën naa jur réccu. ak lewet mooy waral nit ki mer ba noppi kenn du xam ak meram. ak lewet mooy di xool fu sori ni lii su ma ko defee lan la ma mën a jural ëllëg, mooy koo xam ne day xool ëllëg di sóoraale. kon lewet mën nañ wax ni ab politique la boo xam ne nit ki da koy doxalee digganteem ni muy jëflanteeg doomu aadama yi. ndax doomu aadama yi dañoo nekk nit ñu wuute, li ngay jëflanteeg ma sàmba doo ko jëflanteeg ak ma demba. Muawiya ibn Abi Sufyaan dafa nekkoon nit koo xam ne kuñ daan jël exemple ci moom la ci buntu boobu, ci buntu lewet. moo tax daf daan wax naan foo xam ne yar dong laa fa war a def duma fa utiliser jaasi. place boo xam ne yar laa fa war a utiliser duma ko bàyyi dafa utiliser jaasi. kon naka noonu place boo xam ne wax dong doy na fa doo bàyyi wax di fa utiliser dóor. wala place boo xam ne yedd rek doy na fa wax ju nooy doy na fa doo ko bàyyi di utiliser lu gën a tar. saa boo xamee ni mbir mii ngay lijjanti mën nga ko lijjanti ci lu gën a woyof, lu bàyyi lu gën a woyof loolu di ko lijjanti ci loo xam ne moo gën a tar. moo tax daf daan wax naan su fekkente ne sama diggante ak nit ñi doomu aadama yi ab karaw moo fa nekk, ku ne xam na ne karaw ni mu gaawee dagg, muy karaw doomu aadama. mu ne bu karaw nekkoon sama diggante ak doomu aadama yi kon du dagg mukk, ndax saa buñ xëccee ñoom man ma woyofal, bu ñu woyofalee ma xëcc. mooy wane loolu ñu ciy déggee ne mooy nit ñi ñaar ñoo xam ne dañoo séq wax wala séq ab xuloo wala dara, la koy gën a yàggal mooy ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk di wax, kenn ku nekk di xuloo. waaye bu fekkente ne am na ci koo xam ne moom dafa xellu, bu keneen ki di wax di coow moom mun a tekk bàyyi dal di wàcc, su boobaa xuloo boobu moom foofa lay yem. ndax ay coow ñaar ñoo koy séq, waaye ka gën a am xel ci ñoom nag mooy ka nga xam ne moo koy gaaw a fay, ka nga xam ne mooy wàcc. nit ñi nag dañuy faral di jaawale ku ñàkk fayda ak koo xam ne ku am xel la. loolu ñu bari dañ koy jàppee ak ñàkk fayda. boo xuloo nit rek daal di wàcc daal di bàyyi, ñu ne moom dafa ñàkk fayda, dañuy gaaw a jaar ci kawam, te fekk du loolu. fekk na loolu mooy am xel dëgg ndax xulu amul njëriñ daanaka, ndax ay waxante la rek. su fekkente ne nag dangaa xellu, dangaa lewet, loolu bu amee dangay daal di wàcc daal di bàyyi ka ca des di wax. loolu mooy alxilm, mooy lewet. bokk na ci lewet mooy ak taxaaful, mooy nit ki di bàyyi mbir yi muy jàll. nit def dara nga xam ko, moom mu xam ne xam nga ko, waaye nga bàyyi mu jàll, doo ko ca wax dara, doo ko ca topp, doo ko doxee, doo ko waxee, muy bàyyi mu jàll. ñu bari ci nit ñi jikko jooju mënuñu ko, te borom xam-xam ne dañuy wax ne daanaka jikko yu baax yépp bàyyi mu jàll googu moo ko lal. mooy xam yu bari di ko bàyyi muy jàll, doo ci topp, di ca nekk, di ko surveiller, di ko xool déedéet, waaye yu baree bari dañ koy xam di bàyyi mu jàll. loolu bokk na ci lewet. beneen jikko bi topp mooy al anaat, mooy teey. mooy balaa ngaa jël benn
décision benn dogal nga xalaat teey. am na ñoo xam ne dañuy buñ déggee teel rek na damm na buñ déggee teel rek na damm na buñ leen waxee ni nit wax na nangam dañuy daldi woo nit kooku daal koy attaqué lu ne ñu wax ko lu jiitu ñu koy déglu sax moom mu wax moom mu joxe version loolu bokkul ci teey yàkkamti la te nit ñi te dañuy faral di wax naan yàkkamti yàqule yàkkamti goo gis boroom ci rëccu lay mujj kon loolu lu jar a bàyyi xel la ñu jikkoy teey ak dal moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu gisee waaju ne ko yow am na ñaari jikko yoo xam ne yàlla da koo bëgg lool muy teey muy lépp looy def sam xel nga koy defee ak lu la merloo booy réagir ci sa xel ngay réagir doo topp sa xol loolu jikko jooju jikkoy teey mi ngi ci yow jikkoy lewet ne ko am na beneen jikko bu nekk ci yow tamit mooy teey mooy doo yàkkamti say mbir balaa ngaa def dara danga ciy xalaat xool ko daal koy seggaat ko doo ko dogal doo ko jël ab dogal loolu ñaari jikko yooyu buñ koy làmboo ñu jikkoy teey ak jikkoy lewet suñu njuumte day néew lool te suñu jëflante doomu aadama yi day rafet lool. Allahu a'lam, sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.